également c'est une coalition au lieu de parler de parti parce que moi communiqué bi nga la coalition Diomaye président def nañu ko moom lañ leen faram fàcceel ci wolof rek daldi yëkkati jataay bi parce que mooy yónnent bi nga xam ne moom lañ ñu jox comme def nañ ko ci français gis ngeen ko même sur la page bu El Malick Ndiaye mais mi nga xamante moom mooy secrétaire national bu communication bu coalition bi kon dañuy continuer li nga xam ne moom mooy liggéey bi faram fàcceel leen ko ci wolof mais aussi ñëw tuuti rek ci candidature président Ousmane Sonko parce que c'est une candidature encore une fois de plus bu valable jusqu'à ce présent et que dinañ ko topp ba mu sës parce que nous considérons dañoo jàpp ni incha allahu rabbi président Ousmane Sonko day nekk candidat à l'élection présidentielle bu 25 février 2024 bu dee son bi baax na rek ngeen wax ñu ko parce que maa ngi dégg am ñu naan son je ne sais pas si c'est le problème que j'ai mais en principe waruñoo am problème au son, ça passe bien. Voilà, bu son bi baax rek wax leen ma baax na ma continuer s'il vous plaît avant ma tàmbali communiquer bi. Si le son est bon, dites-moi que le son est bon bu ko defee ma jéem a faram-fàcc li nga xamante ne moom mooy communiquer bi parce que normalement waruñoo am problème son. Voilà ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition Diomaye président nee nañu ñi ngi sant seen borom bu baax a baax moom mi nga xamante ne moo leen dimbali kattanal leen suturaal leen ba ñu jàll étape bii nga xam ne moom mooy état bu contrôle parrainage donte sax am na ay jafe-jafe yu wër yoo xamante ne day wane ne lii nga xam ne moom mooy processus électoral bi ñu jëm te mu tàmbali sax nag transparence amu ci ndaxte bu ci amoon jafe-jafe yi nga xam ne jotees na ko gis ci wàllum parrainage bi du ci am coalition Diomaye président ci kàddu ki nga xam ne moom mooy candidat di Bassirou Diomaye Faye mi ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy askanu Sénégal ci takku gi nga xamante ne def na ko bu mucc ayib ngir kattanal wuyu si woote gi nga xam ne kii di président Ousmane Sonko def na ko ngir ñu parrainer fiche numéro 111 ci ñaari ayubis muy 2 semaines ay millions yi sénégalais fii ci biir réew mi ak ci diaspora bi ñoom ñépp fexe nañu ba seen signature nekk ci fiche 111 ngir soutenir candidature ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye nee nañ ñoom coalition Diomaye président ñi ngi wax ñi nga xam ne ñoom ñooy collecteurs yi ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci terrain bi di collecter di leen sant ñoom itam di leen gërëm coordination nationale yi nga xamante ne également ñoo doon gérer parrainage ñoom également ñi ngi leen sant di leen gërëm commission électorale bi nga xamante ne moom moo ciy liggéey ñoom également nee na ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye surtout di sant bu baax ñi nga xam ne ñoom ñooy experts yi nga xamante ne ñoom ñooy informaticiens yi nga xam ne ñoo liggéey bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy fiche de parrainage ba mbir mi mucc ayib te kat loolu def nañ ko sax sans nelaw lu doy ci fan yooyee nee nañ ñooñu ñëpp ñoo ngi leen di remercier ndax ñoom ñoo may coalition Sonko coalition Diomaye président bu fiche numéro 111 ñu mën a déposer ab dossier boo xamante ne dossier bu mucc ayib la moo ne bu dul woon teg sax pexe yi nga xamante ne ñu nekk ci système bi def nañu ko ngir jéem a xañ ki nga xam ne moom mooy Diomaye li nga xam ne moom mooy candidature kon jàpp nañu ne sax ca premier tour la ñuy jàll li nga xamante ne moom mooy mbirum parrainage yi waaye ndaxte xam nañu ne yéen militants yi saa yu ngeen signé benn rek du ngeen ko signé waat feneen parce que xam nañu seen loyauté ak seen engagement nee nañu enfin maanaam fi ñuy daanelee mooy coalition bi nga xam ne moom mooy coalition Diomaye président nee nañu ñu ngi remercier ñi ngi sant bu baax a baax
ki nga xam ne mooy mandataire Bassirou Diomaye Faye di Amadou Ba. gis nañ taxawaayam, gis nañ xarañam, gis nañ liggéey bi nga xamante ne liggéey na ko ak engagement am ngir liggéey bi nga xamante ne dénk nañ ko en tant que mandataire Bassirou Diomaye Faye mu doxal ko na mu waree. moom Amadou Ba nee na ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm ci contribution am ak ci engagement am. yéen askanu Sénégal ñu ngi leen di xamal waa coalition Diomaye président nee nañ mbirum parrainage bii bu kenn jàpp ne rek mbir mi jeex na et que finalement la ñu bëggoon am nañu ko déedéet. ndaxte li ñu seetlu ci li nga xamante ne moom mooy mbirum parrainage bi dafa war a alerter maanaam daf ñoo war a bàyyiloo xel ci lépp loo xamante ne moo jëm ci loo xam ne dafa war a yàq ay élection parce que li ñu gis ci mbirum parrainage yi buñ moytuwulee ci yàqu élection amaana mën na cee judd parce que gis nañ ne dara leero te dara tegoo ci yoon. waaye ci kaw loolu ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition Diomaye président ñi ngi fàttali yéen askan wi ne leen xeex bi dëgg tey jii nii fi mu toll nii mooy fexe ba validation wu candidature ki nga xam ne moom mooy le président Ousmane Sonko parce que li ñu jàpp mooy candidature bu valable la. loolu nag mooy li nga xam ne coalition Diomaye président jàpp na ne loolu kat mbir la moo xamante ne ci wàllum yoon lu wér la, wàllum bëgg-bëgg askan wi lu wér la, mbàllum mbooloo mi nga xamante ne topp nañ président Ousmane Sonko lu wër la, waaye ngir sax suñu démocratie mën a jëm ca kanam lu wér la. kon candidature du président Ousmane Sonko dara waru koo mën a téye. loolu mooy la coalition Diomaye président li ñu wax. ci kaw loolu ñi nga wax ne ki nga xam ne moom mooy ñi nga xam ne ñooy la coalition Diomaye président ñu ngi woo képp koo xamante ne ci askanuk Sénégal nga bokk wala ngay patriote wala ngay sympathisant ngeen tourner autour du président Ousmane Sonko kattanal ko am taxawaay ngir li nga xam ne moom mooy candidature am mu mën a jàll ci bu wér ñu organiser ay élections yoo xamante ne day nekk élections yu mucc ayib. mbokk yi lii mooy li nga xam ne mooy communiqué bi coalition Diomaye président def ngir jëmale ko askan wi. su ma ko dee tënk rek dama naan ñoom sant nañ seen borom gannaaw ba nga xamante ne jàll nañ lii nga xam ne mooy état bu parrainage bi waaye itam sant nañu ñi nga xamante ne ñoom ñooy askanu Sénégal yi nga xamante ne ñoom ñoo jóg ñoom ñëpp taxaw ngir parrainer ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye gannaaw ba président Ousmane Sonko joxe ndigal daat ne nañu parrainer fiche 111 askan woowu jóg parrainer ki nga xam ne moom mooy la coalition Diomaye président à travers la fiche 111 nee nañu ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. nee nañ sant googu sax wane na ne ñoom kat li ñu gisee ne ndaw ñi nañ jógee mag ñi xale ñëpp góor ak jigéen ngir parrainer ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye bu woon pexe yi nga xamante ne système de contrôle bi def na ko kon Diomaye jàll na depuis premier tour. waaye ñoom ñi nga xam ne également ñoom ñooy la coalition Diomaye président nee nañu ñu ngi sant bu baax collecteurs yi képp koo xamante ne nekkoon nga ci terrain bi di collecté. képp koo xamante ne doon nga bind li nga collecté di ko yéegal ñi nga xamante ñoom ñooy équipe yi nga xam ne ñoo liggéey ci wàllu collecte ba keroog ñuy déposé di fiche de parrainage yi ñi nga xam ne ñoom ñooy informaticiens yi ñoom ñëpp nelawuñu liggéey bi nga xamante def nañ ko nee nañu ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ndax seen muccub liggéey moo tax tey jii nii ñu am li ñu am. ñoom nee nañu ba tey ñi nga xamante ñoom ñooy la coalition Diomaye président ñi ngi remercier bu baax a baax na kii di Amadou Ba di mandataire Bassirou Diomaye Faye. Amadou Ba ci engagement bi, Amadou Ba ci yar gi, Amadou Ba ci muñ gi, Amadou Ba ci taxawaay gi, Amadou Ba ci lépp loo xamante ne mënees na koo xaar ci mandataire taxawee na ko ngir lii nga xam ne moom mooy la candidature de Bassirou Diomaye Faye mën na nekk candidature bu mucc ayib taxaw na ci taxaw bu wér moom Amadou Ba. ñi nga xam ne la coalition Diomaye président ñoo ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax waaye coalition bi nee na yéen sénégalais yi ñu ngi leen xamal ne jàll gi nga xamante ne jàll nañ ko ci parrainage nekkul li nga xam ne mooy suñu objectif ultime nekkul li nga xam ne rek dañ naan am na kon jeex na déedéet parce que li ñu gëm mooy élection yi ñu jëm li nga xam ne gis nañ ko ci contrôle parrainage yi tam am fi nee nañ mbir la moo xamante ne mën na am répercussion ci élection yi ñu jëm kon mbir moo xamante ne jar nañ te bàyyi xel ñun ñëpp xool élection yi naka la war a demee ba mu tegu ci yoon ba lépp loo xamante ne mooy njuut njaat du ci am loolu mbir la moo xamante ne na ñu ngi invité sénégalais yi ñu bàyyi ci xel. beneen bi itam mooy ñi ngi wax ne xeex bi dëgg tey fi mu toll mooy
gën a dëggal gën a jëmmal gën a taxawal li nga xamante ne moom mooy candidature du président Ousmane Sonko parce que candidature la boo xamante ne ci wàllum yoon candidature la boo xamante ne sikki sàkk amul ne candidature bu tegu ci yoon la ci bëgg-bëgg askan bi sikki sàkk amul ne candidature bu tegu ci yoon la ci li nga xamante ne mooy mbooloo mi ko topp ci wàllum politique sikki sàkka waru cee am ne candidature am dafa war a jàll waaye surtout ngir gën a jëmmal suñu démocratie sikki sàkk warta am ne candidature am dafa war a jàll ci kaw loolu ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition Diomaye président ñi ngi woo sénégalais yi patriotes yi ñépp ñu concentré seeni doole am taxawaay ñun ñëpp ñu ànd nekk benn ci benn mbir benn objectif mooy fexe ba ci nga xam ne mooy président Ousmane Sonko candidature mën a jàll parce que suñu objectif nag mooy président Ousmane Sonko ci boppam candidature mën a jàll loolu mooy li nga xamante ne mooy li coalition Diomaye président def comme communiqué. Deuxième partie bi mbokk yi du sori xanaa gën a dëggal rek li nga xam ne ñoom wax nañu ko mooy lan mooy la candidature du président Ousmane Sonko li ñu xamlal rek ñun ñëpp. te bëgg yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel mooy président Ousmane Sonko ba fii may wax ak yéen dara dàqul candidature am dara jeexul ñi nga xam ne ñoom ñooy conseil constitutionnel ñoom nee nañu dañoo jotul fiche boo xamante ne dañoo jotul par exemple caution ñi nga xam ne ñooy avocat au président Ousmane Sonko déposé nañ recours pour wax ko lan moo tax jotuñu caution et que caution bi ñun dem nañ ko déposé def nañ li ñu waroon a def yépp kon conseil constitutionnel bu constaté loolu administrativement ci wàllum kayit dara doxul digganteem ak mu bañ a valider li nga xamante ne moom mooy candidature du président Ousmane Sonko loolu lu ñu gëm la lu ñuy continuer di xeex la di ci am taxawaay bu baax a baax ba loolu am kon mbokk yi suñu kàttan ak suñu doole suñu xel suñu xalaat li nga xamante ne moom la ñu bëgg ñun ñëpp mooy nañu booloo nekk benn jógandoo ngir gën a jëmmal gën a gëm gën a taxawal li nga xamante ne moom mooy candidature du président Ousmane Sonko bañ a dem ci polémique yi nga xamante ne ce sont des polémiques stériles candidature yi parrainage yi ñii tëye nañ leen fii ñun ñëpp nañu taxaw rek jóg ca la nga xamante ne moom mooy defar réew mi te li defar réew mi mooy la candidature du président Ousmane Sonko beneen bi mbokk yi nga xamante ne jot na fi am ci ginnaaw te ay nit amee woon ko tey jii nii jàlluñu parrainage ñun ñu jàpp ne kat ñoom ñoo jàll woon parrainage wala boog ñoom ñoo xeexul woon kon buñ leen faale amul sens boo bëggee defar am réew da ngay njaboote ñëpp boo bëggee defar am réew lépp loo xamante ne du dëgg da nga koy kaas lépp loo xamante ne dëgg la da nga cay nekk donte yow bañ la tegee lu dul dëgg ñooñu faale wuñ la woon tey jii nii ñooñu buñ leen tegee lu dul dëgg bu ñu wax ne suñu yoon nekku ci ñoo xam nañ ko dund baax na ci ñoom déedéet ku bëgg a defar am réew da ngay booloo ñëpp njaboote ñëpp ànd ak ñëpp ci kaw dëgg kuñ teg lu dul dëgg nga ne lii du dëgg ñun ñëpp ñu àndandoo yëkkateendoo tegandoo ba ñu jot ci li nga xamante ne moom mooy nguur gi parce que jot nguur gi nekkul une fin en soi pour nguur wala pour dara waaye dañ koy def ngir mën a defar réew mi kon nag dañoo bëgg a defar réew mi bu ñu wax kenn wala xarab kenn wala ne kat ñaw wala ku ci nekk say jafe-jafe ñu ne la yaa xam ak moom déedéet li nga xamante ne du yoon te mbirum parrainage teg ko ñenn ñii te mënoon a dal képp kenn ci ñun nañ ko dénoncé loo ñun ñëpp parce que loolu mooy li nga xamante ne moom mooy defar am réew loolu mooy li nga xamante ne moom mooy bëgg-bëggu président Ousmane Sonko ci ku ko xam ne bëggul benn injustice buñ koy teg ak bu ñu teg keneen na ca yam moom bu dëgg jotee rek bu dee lu muy teg ci kawam la da koy teg ci kawam lu muy teg ci njabootam da koy teg ci njabootam lu muy teg ci ñeneen ñi nga xamante ne ci wàllum politique la ko séqal aussi da koy teg seen kaw kon mbokk yi dëgg gi mooy fii injustice bi nga xamante ne am na ci wàllu parrainage yi du dëgg du yoon waaye nag ñun ñëpp nañ àndal nekk benn dénoncé ko ensemble waaye jóg nag dénoncé li nga xamante ne moo war a am ñeneen ñi nga xamante ne nekk nañ ci situation yii ñoom aussi ñu jóg mën a def benn nekk benn say ngir combattre li nga xamante ne mooy situation bi ñu nekk en ce moment ñu gis ne tàmbali na ci wàllum parrainage yi te lii fa mu jëm baaxul na ko ñëpp kaas ñëpp taxaw am taxawaay bi nga xamante moom la ñu war a am ngir loolu ñu mën cee am lu mucc ay encore une fois de plus ma répété waat ko dëgg gi mooy injustice bi ñuy teg candidat yi ci wàllum parrainage bi du dëgg kuñ ko mën ci teg nag amul diw ñun bañ nekkee ci ay jafe-jafe faale wuñu woon kon moom tey bu nekkee ci ay jafe duñ ko faale amul diw ñun bañuy woote xeex ci lii ñoom faale wuñu woon tey ñoom mujj nekkee duñ leen faale déedéet ñoom ñoo ko defoon seen wàll la seen wàll na toll na waaye ñun suñu wàll ñun ñi nga xamante ne ñoo gëm projet bi mooy defar réew mi nag boo ko bëggee defar injustice fu mu am da nga koy dénoncer defar réew mi boo ko bëggee defar injustice fu mu am boo ko mënee bu mënee jëf
ngir injustice boobu bañ a am da ngay jëf ngir mu bañ a am boo ko mënul nga dénoncé ko tant que yaa ngi koy mën loolu mooy li nga xamante ne mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci ñun ba tàmbalee ko ci man mu continuer ba ci beneen militant boo xamante ne gëm nga projet Pastef gëm nga président Ousmane Sonko mbokk yi ñu ngi jéggalu ci lépp loo xamante ne wax nañ ko fi te jàpp nañu ne xëy na suñu matadi la waaye lu ci baax rek yàlla na njariñ ak yiw boo xamante ne ci projet bi lay sottiku nekk leer goo xamante ne moo ñuy may ndam ci insha allahu rabbi ci projet bi ngir ñu daaneel système mafia bi nga xamante ne moo fi nekk ngir dëgg mën a jib te dëgg googu jàpp nañu ne mi ngi ànd ak ki nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko di leen jox dig daje insha allahu rabbi fii ak dimanche wala lundi ci situation wu recours bi nga xamante ne les avocats du président Ousmane Sonko dañu koy déposer ngir xool naka la ñuy gérer lii di candidature du président Ousmane Sonko parce que encore une fois de plus c'est une candidature valable jërë ngeen jëf di leen jox dig daje insha allahu rabbi fii ak dimanche wala lundi merci beaucoup